santé diko gëreum and outeul oustaz Aline Sall auto oustaz nak li mom sénégalais yépp dañ cey japp parce que nak auto bi naka la mëna utiliser nasay auto bi voilà auto bi mëna nasay ba légui dafa fièvre ah dafa dafa duggal ci am ndox ñu and ak yow nga dugg ci biir auto bi def ci ñaan def ci lémuko machallah ndax yalla sunu borom tabaraku taala def ci barké dessé kon man nga taxaw nonu inshallah oustaz kon man nga ñew inshallah voilà kon oustaz mi ngi nonu inshallah tiabi ji man na ñew